bind ko mu am ay xura ki tund ak melokaan yoo xam ne yu bari la ba mu bindee mu bind jant bi bind weer wi boole leen ak suuf si ñu nekk ci benn béréb jant bi di lakk ci biir suuf si di ci bàyyi ay tàngaay yoo xam ne ay daggiti safara la bés mu neex yàlla mu teqalee asamaan si suuf si ba mu leen teqalee jël asamaan si te mooy jant beeg weer yi yóbbu leen ca kaw bàyyi suuf si nag mu nekk fii léegi nag suuf si bàyyi woon na ay dogiti safara jant bi bàyyi woon na ay dogiti safara ci biir suuf si dogit yooyu nag dañuy nekk ci biir suuf si di tàkk bu ñu jotee yoonu ndox woo xam ne yoon wi dafa dee mu def pax ñu jaar ca bu ci safara sa jaaree bu ñëwee foo xam ne ak ku suuf si dafa xaw a néew doole mu ne tëf dal di tàkk loolu la ñuy tuddee burkaan muy volcan su ko defee mu tàkk bu tàkkee ba fay dal di nekk montagne loola safara soosu ci suuf si jant bi moo ko fi bàyyi woon loolu alquran wax na ko bu yàgg balaa cee borom xam-xami géologie yi balaañ cee ñëw fekk na alquran waxoon na ko loolu lay wax ne alam yaraw mu ne awalam yara ndax xamul alladina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ ne bokk na ci kawte fi yàlla kàttanam anna samawaati naka asamaan yi te asamaan yi mooy al ajraamu samawiya yi nekk ci kaw yooyu yépp wala ard ak suuf si kaanata nekkoon nañ ñoom ñaar ratqan di way taqaloo fa fataqnaahuma ñu teqale leen wa jaal naa ñu def nag minal maa yi ci ndox kulla shay lépp lëf xayin muy aji dund afala yuminuuna xanaa gëmuñu yàlla moomu nga xam ne mbir mu nekk su koy sos cim ndox la koy sosee tax na ndox fu mu nekk ab dund dal fay am waaye fu ndox sori dund jafe lu fay dund itam dal di néew ndax lépp luy dund ci ndox lay jógee wa jaal naa def nañ fi laa di ci suuf rawasiya ay kenu mooy doj yi ndax suuf si comme dafay dox di wër jant bi dox boobu muy dox ak noonu muy gaawee ci dox bi bu fekkoon yépp dafa nekk beeñ kon fekkoon na mu tuuru moom suuf si waaye montagne yi ci yàlla def ñoom ñoo ko téye mu téye géej yi ba du sotteeku ci suuf si du sotteeku ci géej yi moo tax mu ne wa jaal naa def nañ fil ardi ci suuf rawasiya ay doj mu di kenn yu ko téye ñu ne lu tax mu ne antamida bañ muy jëngaloo ka daanu biim ak ñoom wa jaal naa ñu def fiyaa ci suuf fi jaajan ay mbedd doomu dama di ci jaar di xamu yoon ndax boo taxawee tey doo seen Ndar doo seen Kawlax waaye boo jógee da ngay yen benn boor ne fii la mbedd yooyu ak yoon yi ngay xamee yàlla ne maa leen koy defal lu tax laallahum ndax ñoom rek yaata doona ñu mën a jub wa jaal naa def nañ sama asamaan saqfan mu dim téeg def nañ asamaan muy terrasse boo xam ne ci sa kaw la nekk te du am bëtt du daanu doo gis li ko yenu mahfuuzan nekk lu ñu wattu ci bënn ak max ak yàqute waxum ñoom mu'ridoona loolu yëpp mu di kawtéef ma wan leen ko terewul ñoom ñëpp mu'ridoona ñu ngay dëddu an ayaati awalis kawtéefu yàlla yooyu wa huwa yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne moom rek xalaqa moo bind layla guddi ponkol mu tol ni guddi buy ñëw sax doo dégg riir mi da ngay toog rek yëg ne yaa ngi ci guddi wa nahaara mu def bëccëg buy ñëw doo dégg yëngatu bi day yëg rek lépp leer nga xam ne nekk nga ci bëccëg wa shamsa mu def jant ak li ci nekk ci njëriñ mu di ko jëriñ doomu aadama ak jur geeg gàncax geeg mbindeef yi wal qamara mu def weer wi muy leeral kullun képp ci ñooñu nag yasbaxuuna ñu ngay féey fi falakin ci seen nguunu amu ci kenn koo xam ne da ngaa taq ci mel ni mbir ku nekk da ngay féey ci jaww joo xam ne laa nihaayi la loolu mooy falak bi nga xam ne ci lay jaar su ko defee jant bi am fu muy walbatiku ci boppam waaye jant bi nag du dox du fenkee ci sow ci penku rek xotti rek daanu ci sow comme ni ko ñu bari foogee même suñu école yi sax buñ daan jàng tubaab bu yàgg dañ daan wax ne jant bi dafay fenkee ci penku di soyee ci sow maanaam dañ yaakaar day xotti dañ ko daan jàngal gune yi waaye loolu wuute naag
li nga xam ne mooy xam-xam ak li nga xam ne moom la yàlla wax te it ulamaaw yi wax ko ci jant bi ci benn béréb la nekk waaye day walbatiku bi yàlla ne wa shamsu tajri waaye daf ne li mustaqarrin laha jant baa ngi daw waaye ci benn saxuwaay la nekk di walbatiku weer wi di daw ànd ak suuf si ñi di ko wër suuf si itam di wër walbatiku googu nga xam ne suuf si moom lay walbatiku loolu mooy jur guddi ak bëccëg ci ñaar fukki waxtu ak ñeent yu nekk boor bi farak jant bi ñu ngi ci bëccëg boor bi nekk ci keppaar gi ñu ngi ci guddi su walbatikoo ñale am guddi ñale am bëccëg ndem suuf si nag dafa mel ni nen xaw a gudd loolu moo tax boo demee ca aqsa qutbul janubi ak aqsa qutbu shimali ñoom juróom benni weer la ñu am guddi ak juróom benni weer bëccëg at mi yépp genn guddi lañ ci am ak benn bëccëg ndax ñoo nekk ci ñaari cati nen ba te nen bi du walbatikoo guddaay bi day walbatikoo yaatuwaay bi ba mat juróom benni weer mu door a walbatikoo guddaay bi loolu la ñooy eskimo ñooñu nan la ñuy wooree li ñuy wooree mooy dañuy nattale réew moo xam ne moo leen gën a jege ci réew yi ñu ne réew moomu day bëccëg fukki waxtu ak ñaar la fay doon ñu ne kon nag ñaar fukki waxtu ak ñeent yu ne nañ ci jàpp woor ci fukki waxtu ak ñaar lekk ceeg naan fukki waxtu ak ñaar ñooñu fanweeri fan rek la ñuy woor maanaam fanweeri yoon la ñuy def noonu yàlla ne kéemtaan yooyu yépp def naa ko ci doomu aadama terewul ba tey doomu aadama moom xalaatut ci kii def lii kan la ba mën a gëm kàttani kooku bay na loolu mu ñëw ci mushrikoona yi mooy ñi sàkkal yàlla bokkaale lan mooy seen taxawaay ci wàllu yonent bi nan lañ ko gisee niñ ko gisee mooy kii bu ko yàlla yónni woon du dee kii bu ko yàlla yónni woon du ñàkk kii bu ko yàlla yónni woon ay malaaka danañu ànd ak moom noona lañ ko gisee ñu ne kon yàlla yónniwu ko kon weddi nañ ko ndem weddi nañ ko nag te nee na dafa am mbugal nan ko takk taxawal rek ne ko soo amee mbugal na ñëw léegi bul xaar loolu lay wax ne wa ma jaal naa masuñoo def li basharin ñeel benn mbindeef min qablika lu la jiitu alxuld ak béel su fekkee nara dee gi nga nara dee moo tax yéefar yi weddi la na nga leen yëgal ne masuma bind kenn mu béelu mu sax fii ci àddina rek du fi jóge léegi afayin mitta ndax yow yonent bi boo dee ndax fahum ñoom alxaalidoona ñoo fiy sax ndax ñoo fiy béelu dee wallaay kullu nafsin bépp bakkan rek daa'iqatul mawti aji mos la mu dee loola sikk nekku ci nu lu mu rëy rëy ak lu mu tuuti tuuti lu mu xam-xam ak lu mu réer réer lu mu barile barile lu mu ñàkk-ñàkk ak lu mu kawe kaweeg lu mu suufe suufe faw wa dana dee tey dee am nga muy dee moom rek moo koy dee keneen du ko ko deyal moo koy jëlal boppam su ko defee gannaaw dee it am na lu ca topp mooy wa nabluwukum danañu nattu leen bi charri ciw ay wal xayreeku yiw fitnatan ngir nattu waaye wa turjauna def na delloo leen ilay naa ngeen jëm ci ñun wa iza raaka ndem gis na la allazina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu in yattaxidunaka deen ñuy jàpp la illaa huzwan lu may nga nekk di ku ñu yejji mooy reetaan maga ko mën a def waaye gune moom ree la man léeg-léeg nga dégg ku ne gune gaa ngi reetaan waaye dafa déggul wolof reetaan maga ko man ndax reetaan ci xol lay jógee ree nag la ku nekk mën a def ndax loolu gémmiñ a koy def waaye reetaan moom ci xol lay jógee loolu mooy huzu moo di yejji mën ñu ngi ko naan ahaza ndax muhammad mi lazi mooy ki nga xam ne yaskuru moo doon tudd aliyatikum seen xiram yi naan xiram yi nangam ak ki nangam waxum te ñoom kaafiruuna way weddi lañ bi dikri rahmaani ci tudd yàlla xuliqa bindeef na al insaanu nit min ajilin ci yàkkamti sawrikum danaa won leen ayaati samay kawteef fala tastaajiluni bu leen ko yàkkamti kawteef yaa ngi ñëw wa yaquluuna ña nga naan mata haazal waadu ana kañ la boobu dëhal bi ñu yàllay dëhal naan mbugal dana ñëw loolu kañ la in kuntum ndem nekk ngeen saadiqine di way dëggu law yaalamu bu xamoon lazina ñi nga xam ne kafaro weddi nañ waaye yéeféer bu xamoon bés pénc bu ñëwee ba safara si ñëw ñu sànni ko ca safara si di lakk ba ca xar kanamam te du ko mën a dindi kon dana bàyyi ni mu nekkee moo tax mu ne law yaalamu bu xamoon
lazina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ xiina laa yakufuuna waxtu wi nga xam ne duñu fekk an wujoohim wali seen xarkanam naara safara wala an duhurihim duñ mën a fegal safara seen gannaaw gi buy ñoreeku wala hum déen ñoom yunsaruna dee fi tere leen walis mbugalam yàlla kon ni ñu mel danañ ko bàyyi ballu fi nekk taatihim dana dikkal leen moom mbugal mi baxtatan ci mbetteel fa tabaatuhum mu alag leen mu not leen wala mu gëlëm loo leen fala yastatiuna duñu mën raddaha ak delloom wala hum déen ñoom yunsaruna dee fi muñal leen ndax yàlla bu xasee jàpp muñal ma dootu ci jëriñ wala qad stuusiya yàlla ne yejjeefoon na bi rusulin ay yonent min qablika lu la jiitu fa xaaqa dal di wàcc bi lazina ci ñi nga xam ne saxiru reetaan nañ minum ci ñoom maakaano li ñu nekkoon yestasiyoona di yejji ko loolu dana wàcc ci ñoom maanaam danañ leen ko fay bàyyi na loolu mu ñëw bëgg a wax ne dogalub yàlla kenn mënu koo raw yàlla bu naree dogal mbir kenn mënu koo raw waaye kenn mënu ko dindi lu yàlla nar a indi ci yow itam su baaxee kenn du ko fanq waaye bu bonee itam kenn du dox sa digg ak loolu dogalab yàlla doomu aadama mënu koo raw te doomu aadama dundam yépp dafay mel ni benn charit maanaam benn film boo xam ne dañ koy tourner muy wëndeelu looloy dundi doomu aadama yàlla xam na lii fan lay teeree te fi muy teeree moom munoo fexe ba teggi ko fokk da nga ci jaar kon nag ku yebu nga nekk ci li nga xam ne moo la war rek li ci des nga bàyyee ko yàlla ndax li muy def kenn mënu ko teree def te fii ku nekk da nga fi jógee te boo fi jógee dara du xew ñépp dañuy añ ñiy reer jënt fenk sorek dara du xew ak noo mën a toll fii ku nekk rek da nga fi jógee te dara du xew ndem ki yàlla yónni woon ci ñun moo fi jógee ñuy yeewu di ndekki di añ di reer jant di fenk di so kon nga xam ne ku ne da nga fi jógee te dara du xew jant bi du fenk ngir deew kenn du so itam ngir deew kenn weer wi itam noonu yàlla rek mooy yàlla ñun ñëpp ay jaam lañ ñoo bokk yem ca kanam yàlla moo tax buur ne man maa yoree kattan li maa yoree mbugal mi ku ma nar a bugal kenn mënu laa wattu qul waxal yow muhammad ne man yaklaukum ana kan moo leen di wattu bi leeli ci guddi wa naareeg bëccëg min arrahmaani ci yàlla ku yàlla nar a jàpp ana kan mooy dox sa digg ak yàlla ba loolu ñàkk manaam ballu fi nekk hum ñoom mu'riduna way dëddu lañ an dikri rabbihim ci tudd ak seen borom am lahum ndax ñeel na loon bon alihatun yeneen yàlla tamnauhum yu leen di tere ci mbugalam yàlla ma min dunina walees nun yàlla su fekkee loolu am na laa yastatiuna ñooñe day duñu man sax nasra anfusihim bu fekkee am ngeen yeneen yàlla yu mooy yàlla seen yàlla yooyu alquran nee na yooyu yàlla duñ man sax fegal seen boppa dara wala hum den ñoom yàlla yooyu yushabuuna ñu dee fi dimbali leen wala yushabuuna dee fi musal leen ci mbugalam yàlla ballu fi nekk mataana xéewal nañ haawulaay ñii waa baawum ak seen bàyya xata taala ba yàgg alayhim ci ñoom umru dund ba afala yaraw na mu ne ñii daal addinaa yàgg ak ñoom rek ñu yaakaar ne li du jeexati ni lay mel dund bee yàgg ak ñoom waaye afala yaraw na ndax dañoo gisut ne ana ñun yàlla naati ñooy indi al arda suuf sa nan xusuha nu koy wàññi min atrafiha ci wàllam ya ñun ñuy jël suuf di ko wàññi géej gi di ko lekk ba ku dëkk ci weti géej bu yàggee mu jël sa kër ñun ñuy def loolu wala boog nga ne ñépp dañoo weddi woon ñuy jël iman di ko dugal nit ñi di gëm ndànk-ndànk ñaari prix yooyu lañ koy firee nan xusuha min atrafiha afahum ndax ñoom alxaaliboona ñoo di way not gannaaw loolu xul waxal ne innama unzirukum naka danaa waar leen bil wax yi ci li yàllay wax yu ci man wala yasmau du dégg nag asummu aji tax duwaa wootee isama yunziroon ba dee fi waar leen ab tax nag soo koy waarit daanaka da ngay yàq sa wax ndax moom du dégg buur ne wala in massathum ndem laal na leen nafhatun bu fekkee laal na leen nafhatun ab cër wala xéewal wala ab cër daal bu leen upp yegg si ci ñoom min adabi rabbika ci mbugalam sa borom koo ci xam ne yàlla jox na la ab cër ca mbugal ma mu ñëw ci yow bu lan nga yaakaar lu moy la yaqulan na danañu wax naan yaa waylana toskare ñeel nañu innaa ndeke ñun ku naa nekkoon nañ ci àddina zaalimina di way tooñ loolu la ñuy wax bàyyi na loolu mu ngi ñëw ci maanduk borom asamaan te mooy yàlla yowmal qiyaam loo fekk foofu rek xamal ne yaa ko fa liggéeyoon bu tuutee ba tol ni peppi suuf danañ la ko fay ci lu baax buy lu bon danañ la ko fay kon yow doomu aadama booye boo
nga seet léegi li ngay def bu rafetee yaa koy moom su bonee itam yaa koy moom moo tax yàlla ne wa nada danañu tëral almawasina mandaxe ya mooy peese ya alqista ya dig maando li yawm alqiyamati ci bés pénc fala tudlamu defu tooñ nafsun bakkan cheyan tus loo gis rek yaa ko fa defoon wa in kaana donte nekkoon na la mu liggéey misqaala habbatin kem pepp min xardalin wu tuutee ni peppi xardal atay naa ñoo indi biyaa ca moom fay ko borom ndax baskil bu sensible bu mën a yëg la wa kafa doy na bi naa ci ñun yàlla xaasibiina ñu di way xisaab bay na loolu del si na ci qissatu Musa qissa la boo xam ne dawe woon na nettali woon nañ la ci gën a bari mu ne wala qadaati naa joxoon nañ Musa wa Haarun alfurqaana alquran mooy bi teqale dëgg ak fen wa diyaan mu nekk dig leer wa dikran mu nekk dig waar lil muttaqina ñeel ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla lazina ñi nga xam ne yaxshawna danañu ragal rabbahum seen borom bil ghaybi ci faddu ragal sa borom ci faddu moo di ne yaa ngi fu la kenn giseewul nga gis alali jaambur moo ndax da nga ko jëlam daa ko fa bàyyi da ngay seet rek ci sa bopp nekk nga fu la kenn giseewul yoruloo daara nga fekk njunne ci fenn mu nekk fa noo koy def soo ko fa bàyyee kon ñu xam ne ragal nga yàlla fu kenn nekkut boo ko fa bawut nag wala ñu xam ne kon ndeke yow buñ la nit ñi gisee rek ngay ragal yàlla waaye buñ la gisul da nga jël alali jaambur joojule wala boog kii ku jigéen la sa digg ak moom dagan nekku fa waaye nag kenn gisul leen ndax daa ko fa bàyyi wala déet demet nag aljana tudd nañ ko xamoo nu mel ndax daa ko gëmam déet dekki tudd nañ ko xamoo nu mel ndax daa ko gëmam déet malaaka xamoo nu mel ndax da nga ko gëmam déet loolooy ñi nga xam ne ñoo ragal seen yàlla seen borom bil xëy bi ci lu faddu waxum te ñoom mushfiquuna dañuy tiit mina saati ci dikk ak bés pénc wa haza lii zikrun ak waar la mubaarakun guñ barkeel la anzalnaahu wàccee nañ ko ci yow afa antum ndax yéen munkiroona way weddi ngeen la woo ci alquran jooju dellu si na ci bàyyi na loolu ñëw na ci qissa yonteel ibrahim alayhi salaatu wasalaam namrud ibnu kanaan moo doon buuri baabil ñépp defoon nañ ko ne yàlla la ibrahima nag ba mu yeggee ci boromam ba xam luy boromam mu yónni ko ibrahima ne moom dootul jaamu xiram yàlla joo xam ne soo ko dóoree sax du mën a fayu boo xiifee du ko faj boo maree du ko faj mënu la wàcceeb taw ibrahima ne moom du jaamu jooju yàlla mu xuloo ceeg baayam ba baayam tong ko génnee ko ibrahima ne du tere danaa la ñaanal yàlla amaan na mu baal la xam naa ne dangaa xamul ibrahima nag di defanteeg ñoom béréb bi nga xam ne fa lañ teg seen xiram ya nga xam ne ay garab la ñu doon roosee def ko yàlla ibrahima bés bi nga xam ne dañ ne tey la ñuy feetal yàlla yi mu ne moom dafa opp mënul dem mu bàyyi gaaya feet ga nag dañ daan génn ci bitti def ko fa rey ay gàtt togg ay ñam tegal ko xiram yi ibrahima toog rek ba gaa ñi tegal xiram yi nag ëffal xiram yi ndax danañu lekk buñ ko defaal rek rab yi ñooy ñëw lekk ci ñu ne yàlla yi lekk nañ ibrahima laqatu rek ba gaañe dem mu jël ngor kaam dal di gor yàlla yépp ñi tëdd mu jël yàlla ju mag ji wekk ko nag ngorka bi mu ko wekkee semiñ wi nag laqatu nag gaa yi ñëw dal di ne waay ana ku def lii yàlla yi kii dey ku mën a tooñ la ku def lii yàlla yi ñu ne ah xamuñu ko de benn waay ne ah kon nag xam ngeen ne ñun nekkun ci dëgg di jaamu yàlla joo xam ne buñ koy gor sax du mën a fanqal boppam loolu ñu commencé di yeddante ci seen diggante ñu ne am na fi ki benn waay day moom day da doon xas yàlla yi gëmut leen woon ibrahima la tudd ñu ne kon boo demee moo rey yàlla yi ñu ne jëli leen ko ñu indi ibrahima ci seen kanam dal di ne waaw ngóor silee ndax yaa def lii suñu yàlla yi mu ne ah déedéet laaj leen ndax ñoom danañu wax comme ñooy yàlla kay ngeen leen di laaj dal dina ragal naa ne yàlla ji mag ji moo gor yu ndaw yi ndax dafa bëggul kenn bokkaaleeg moom nguur gi xam naa loolu la noonu leen ibrahima dal di
ci waxaale ba ñu xam ne kon ñoom nekkuñ ci dëgg ñoom ñi jaamu koo xam ne du bind du rey du dekkal yorewut xéewal yorewut mbugal munta fanqal boppam dara kon kooku mënta nekk yàlla moo tax mu ne wala qad aatayna joxoon nañ ibrahima rushdahu njubam ma min qablu bu yàgg nag la wa kunna nekkoon nañ aalimina di way xam bi ci ibrahim is qaala bu muy wax li abihi ñeel baayam wa qawmihi ak nitam ña mu ne leen waaw yéen maa haadihi tamasil lan mooy nataal yi allati yi nga xam ne antum yéen aakifuuna way sax ngeen laa ci jaamoom xaaloo ñu ne ko ñun dey wajat naa fekkoon nañ abaana suñ bàyyi rek ñun kay amuñ ci sax benn xam-xam xanaa dañoo fekkoon baay ak maam la abidina di way jaamu laa ci tamasil nataal yi le xaala mu ne laqad kuntum kon dey nekkoon ngeen antum yéen waa baawukum ak seen baay fi dalaalin ci réer mu binin guddaay ji bir xaalu ñu ne ko mooy ibrahima yow dëgg la wala da ngay kaf ajitanaa bil xaqi am anta min alaa'ibin yow da ngay fa wala dëgg la ci yow da ngaa weddi suñu yàlla yi moos xaala mu ne ballu fi nekk kay ki ma gëm rabbukum mooy seen borom rabbu samawaati mooy ki moom asamaan wala dég suuf allazi mooy ki nga xam ne fatarahunna moo leen bind waana man dey ala dalikum ci loolu ne kooko yàlla min ashahidin bokk naa ci ñi koy seede wa taalaahi gëñ naa ci yàlla ne laa ki dann may danaa fexeel asnaamakum seen xiram yi baada an tuwalloo bu ngeen joxee gannaaw mudbirina ngeen di way dëdd danaa fexe ba fexeel yàlla yi ñu dem fa jaalahum ibrahima daal di mujjal yàlla ya juzaadan mu di lu ñu dagg jóor ko teg ila kabiran lu may aji mag lahum ñeel leen yàlla ju mag ji la fa bàyyi mu ne laalahum ndax ñoom yarji'una ñu del si di laaj ilay ci yàlla ju mag ji qaalu ba ñu ñëwee ñu wax ne waaw man faala kan moo def haasa ji jëf bi alihatina suñu yàlla yi innahu kii day la min adaalimina bokk na ci ñi tooñ moom mi gor yàlla yi qaalu ñu ne samina déggoon nañ fatan benn waxambaane yaskuru mu leen di tudd boo xam ne bu ñaaw la yuqaalu lahu ibrahim kooku ibrahima la tuddoon qaalu ñu ne faatu bi ala ayuni naasi indi leen ko ci kanam nit ñëpp ñun ñëpp ñu wër ko laalum ndax ñoom yashhadoona ñu seede leen ko nar a def qaalu ñu ne ko anta mu ndax yow faalta def nga haasa lii bi aliyatina ci suñu yàlla yi yaa ibrahim ndax yaa def lii qaala mu ne déedéet ballu fi nekk faalahu def na ko kabiruhum seen yàlla ju mag ji haasa ji moo ko def fasaluhum laaj leen in kaanu yantiquun su fekkee danañu wax kay danañ ko mën a wax faraja'u ñu dellu si ñoom nag ila anfusihim seen bopp ñu ngay yeddante nag qaalu ñu ne innakum yéen day antum yéen daalimoon yéen a tooñ yéen ñiy jaamu koo xam ne bu ñu koy rey sax du ko mën a wax su ma nukkisoo toppa jetteef leen ala ruusim seen bopp ya laqad alimta ñu del si nag ne ibrahim ñu sëgg lu yàgg dal di xalaat ne ibrahim laqad alimta xam nga ne maa haawulaay déen ñii yantiquuna ñuy wax xam nga ne yàlla yi duñu wax de qaala mu ne kon nag afa taabuduun ndax da ngeen di jaamu min dooni laay lu dul yàlla maa loo xam ne laa yanfaukum du leen jëriñ shay'an toos wala yadurrukum du leen lor ufin mbas ak néew doole ak a xeebu lakum ñeen la leen wali ma taabuduun ak li ngeen di jaamu min dooni laay tuddut yàlla afala taaqiluuna xanaa amu leen xel xaaloo ñu ne kon nag nañ sàkkal pexe ibrahim ñu taal aw safara ne dañ ko ciy sànni ñu daal di ko mbëq sànni ibrahima ci safara wa bañ ko sànnee ba ibrahima nekk ca kaw tiim safara sa di daanu jibril dal di ko dogaale ne sa borom ne lan nga soxla tey na nga ko wax léegi mu defal la ko mu ne bu fekkee ne ci yow la de yow jibril dara soxlawuma ko bu fekkee ne ci moom yàlla la nag xam gim xam ci li ma nekk doy na ma jarul ma di ko wax ndax moom xam na ko noonu la amoon iman qaaloo ñu ne harriquuhu lakka leen ibrahima wansuru dimbale leen aliyatakum seen yàlla yi in kuntum faa'ilin ndem da ngeen di fayu kay am lu ngeen di def bañ ko sànnee nag yàlla ne qul naa ñu wax ne yaa naaru yow safara koo ni nekkal ndeke safara dafa am ku ko moom bu ko kooku lakkaloo du lakk ki moom safara nag ne nekkal safara yow bardan di aji sedd wa salaaman nga nekkit di jàmm ala ibrahim ki ñu doon jàngal waxoon nañu ne su fekkoon ne baatab salaaman amu ci kon sedd bi dana gaañ ibrahima safara dana sedd ba gaañ ko waaye yàlla daf caa teg wa salaaman na nga sedd waaye nekk jàmm ala ibrahim wa araado bëggoon nañ bi ci ibrahima kay dana am pexe fa jaal naaw ñu mu jël leen alaxsarina ñoom ñooy way perte ya wa najey naaw ñu musal ko noonu la ibrahima demee
yonent yàlla luut moom itam mbokk Ibrahima moo ko jur moom it jàngatoon nañ mbiram moom la yónni woon ca juróomi dëkk yi ca yu ñu daan tuddee Sadum mu nekk ci Baharul Mayiti ci Baharul Mayiti ci weti Jordani mu ne wa najjaynaahu musal nañ ko wa luutan loot itam ilal ardi ñoo ko yónni ca suuf sa alati suuf sa nga xam ne baarak naa barkel nañ fiyaa foofale lil aalamiina ñeel bindeef yi mooy suuf sa su nga xam ne dafay bari ay taw ak i xéewal waa am naa ñu may la ñeel ko isxaqa moo am isxaqa ak yaquba ci ay sëtam naafilatan loolu yépp dal di nekk di ak ndollant ibrahima loot ci njabootam la bokk isxaq ak yaquba ñooñu ay doomam lañ ci ay sëtam lañu yépp mu ne ak ndollant la dañ ko may ay doom ñu nekk yonent ñu may koy sët mu nekk yonent loolu dañ ko koo dollil ci baaxam wa kullan képp ci ñooñu jaal naa def nañ leen saalixiina ñu di way yiw wa jaal naa ñu mujjal leen a'immatan ñu nekk di kilifa yaa doona ñuy jubee bi amri naa ci suñ mbir waaw xëy naa ñu wax yu ilayhim ci ñoom fi'lal xayraati jëf ju yiw ji wa iqaami salaati ak taxawal julli wa itaayi zakkaati ak joxe azaka wa kaanu nekk nañ abidina di way jaamu lanaa ñeel ñu yonte yàlla luut nettali woon nañ ko moom itam bi nga xamee ne yónni nañ ko mbooloom ma di def jëf ju bon joojale ñu alag leen gannaaw ga yonte yàlla noox moom itam nettali woon nañ ko mooy borom gaal ga ak tuufaan ba moo tax alquran ne wa luutan jàngal luut aatay naaw joxoon nañ ko xukman atte ba wa ilman ak xam-xam ak yóninte ga wa najaynaahu musaloon nañ ko min al qaryati ci waa dëkk ba dëkk baa tudd Sadum foofa lañ ko yónni woon alati dëkk ba nga xam ne kaana nekkoon na taamalu di jëf alxabaayisa yu bon ya ndax ñoom ñoo daan jote góor bàyyi jigéen jooju jëf ñooñu ñoo ko njëkk a def foofu ci Moyen-Orient innahum ñoom kaanu nekkoon nañ xawma saw i nit ñu bon lañ faasiqiina ñu di way génn nag topp jëf jooju alquran nee na ku ko def nañ ko lor nañ ko jàpp bugal ko alimaamu malikin radiallahu anhu nee na iza raaytu man yaamalu amala qawma lootin faqtulu lfaaila walmafula bu ngeen gisee góor ñuy def loola na ngeen rey ka koy def ak kañ koy def mooy juge ba complément bi yépp nañ leen bokk rey loolu moo ci àtte sharia ci ñooñu nit ñooñu nag loolu la ñu daan def qawma sawin fasiqin wa adxalnaahu dugal nañ ko fi rahmatina ci suñu yërmande innahu naka moom min asaalihina bokk na ci wayiw yi wa nuuxan mu ne na nga jàngat yonte yàlla noox moom it isnaada waxtu wa mu wooyee min qablu ci jëkk fastajab naa ñu woyu la wa ñeel ko fa najeynaaw ñu musal ko waa la ñoñam min al karbi ci jàqare ja al azimi judaa ji màgg wa nasarnaahu ñu dimbale ko min al qawmi ca nit ña la jëne ña nga xam ne kadda boo weddi woon nañ bi ayat naa ci suñu alquran innahum naka ñoom kaano nekk nañ qawma sawiin di nit ñu bon ñoo xam ne ay fasiq la ñu woon ñu doon gën a topp faaxaraq naa mu ñu labal leen ajmaina ñoom ñëpp léegi nag bàyyi na ñooñu mu ñëw ci daawuda ak suleymaan yonent yàlla daawuda alayhi salaatu wasalaam benn ci yonentey bani israila yu mag yi ci la bokkoon moo reyoon jaaloota àndoon ak taaloota rey jaaloota moom daawud léegi nag mu nekk ci yonente googule xisaam lena laa nga des ca kanam benn jëmmi saa doomam bi nga xam ne mooy suleymaan yàlla yónni suleymaan waaye daawudaa ngi fi te daawuda xalifa la woon bu daan attee comme ni ko alquran waxee benn bés nag sàmm bi dal di xuloo ak baykat bi te yàgg na am foofu sàmm nekk rek dana tooñ kuy bay mu bay gàtt ya dugg ca tool waaja ñu bëgg ca reyante ñu ñëw ci Daawuda mu ne kii li muy sàmm lekk na sama tool te ci tool bi lay dund léegi nag dañoo bëgg nga àtte ñu te bul jeng Daawuda ne kon gàtt yi léegi yaa leen di moom yow mi yàq sab tool yow mi nga xam ne la say gàtt yàqoon tool